mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen gërëm bu baax a baax ngërëm leen di ci jiital Souleymane ak mbooleem ustaas yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci daara ji di leen gërëm bu baax a baax ndax li ngeen di def mooy métier mi nga xam ne moom la yonent yi sasoo woon muy jàngale kon jàngale du lu tuuti lu rëy la lu noobal la kenn amul fayam te àdduna xam-xam moo ko yor alaaxira gën a jëm xam-xam moo koy doxal sun maam Aadama mi nga xam ne mooy sun baay ñun ñëpp mooy sun maam bi ko yàlla bëggee jox ngëneel li nga xamante ni moom la ko jox muy mu gën lépp not lépp man lépp ëpp lépp xam-xam yàlla da koo jox lu mu joxul kenn muy xam-xam ci wax ji mu wax ne wa allama aadama al asmaa kullaha kon xam-xam mooy li nga xam ne mooy taawu àdduna mooy taawu alaxira kon xale yi ngeen góorgóorlu bu baax dégg nga maam nangoo jàng bu baax te xam ne àdduna ku ko bëgg ci xam-xam nga koy jaar alaxira ku ko bëgg ci xam-xam nga koy jaar rawatina xam-xam bii nu nekk muy xam-xamu alquran xam-xamu lislaam bu dee ci doxalinu àdduna yontu yàlla yusuf alayhi salaam ba ko waa misra naree fal ca nguur ga lam leen wax mooy ij'alni ala xasaa'inil ardi inni afisun alim kon xam-xam mooy li nga xam ne mooy doxal lépp kon pour ñu bañ a guddal ñu ngi gërëm Souleymane bu baax di ko ñaanal bu baax gis nañ taxawaayam ci saahir ak ci baatin taxawaay bi rëy na lool ñu ngi lay gërëm bu baax di la ñaanal yal na yàlla yokk daara ji te jàmmal daara ji te dolli ko barkeel lépp luy nuroog ndog wala naqar wala tiis yal nañ ko yàlla wëlbatil yal na leen yàlla defal sutura yéen ñépp ñu ngi gërëm parents yi di gërëm jigéen ñi di gërëm ñépp xale yi ngeen góorgóorlu bu baax a baax adduna xam-xama ko yor alaaxira xam-xama ko yor te nii rekk la alaaji Ibrahima Niass dafa wax ni alxilmu huwal imaamu xam-xam mooy li nga xam ne mooy jiite kon ku bëgg nekk noobal bëgg a yor réew wala nga bëgg a yor àdduna wala lenn ci àdduna wala entreprise wala lu mën a doon ci xam-xam nga koy jaar te xam-xam fii rek la su ko mën a sàkkoo bi ngay xale toll ci juróom-benni at juróom-ñaari at juróom-ñetti at ba bi ngay am ñaar fukki at ak benn bu ko xasee weesu soxlay àdduna da lay jàq ba daanaka jàng dootu la yomb kon fi ngeen mën a profitoo ñu ngi leen di ñaanal bu baax yal na leen yàlla barkeel te yokk leen xam-xam Souleymane kontaan nañ ci yow bu baax a baax mën na noo def ci yow ay ngërëm ak témoignage yu bari waaye li ëpp ci wax ñaare dañoo defee ne day defar waaye fekk na am na yàq-yàq yu ca mën a nekk kon yal na la yàlla barkeel te doxal seen liggéey ak mboolem ñi nga xam ne yéen a bokk métier mii di ko def ñu ngi leen di gërëm bu baax wasalaamualeykum wa rahmatullah. aouzu billahi mina sheytaani rajim wa inni a'uuzuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax te di leen baalu àq te ñaan yàlla ñu suñu borom boole jégal di ziyaare bu baax suñu kilifa di suñu sëriñ di suñu xarit sëriñ Abo Mbàkke di nekk si jotaay bi di ziyaar bu baax tamit sëñ Souleymane Gueye di ko ziyaar bu baax te di ko ñaanal yàlla suñu borom gën a dëgëral taxawaayam ba yéene ji mu am ci daara ji yëpp mu matale ko ci barke Cheikhul Khadim ak kàddu yi nag daanaka mënoon naa ñàkk ndax ñun moom ay taalibe rek lañ amuñu lu dul def leen ñu def bàyyi leen ñu bàyyi loolu rek mooy suñu yitte te ci loolu lañ nekk te ci loolu lañ fas yéenee sax kon daanaka kàddu yi mënoon naa ñàkk kon ñu ngi koy jégalu kilifa yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci baas bi suñu kàddu gi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati mu di leen tiim ñu ngi leen koy jégalu bu baax kàddu yi nag ay kàddu sant lay doon rek yoo xam ne dañ koy yëkkati ci turu daayira Nuuru Daarayni bi nga xam ne mu ngi fii ci gox bi
di liggéeyal Cheikhul Khadim waaye tamit di liggéeyal yàlla ci alquranul karim liñ koy defee nag mooy comme ni ko sëriñ Souleymane defee nga xam ne ak mbaaxam képp moo waral suñu teewaay fii ndax su ko neexoon lii mu ngi sant mu defal ko boppam waaye daa xam ne aw yiw la te mu xam ne aw yiw kat dañ koy bokk mu cëral leen ñu ci cër bu rëy boo xam ne kaw ne suñu yokk lool mboolem loo xam ne muy organisation ak xéwal yi ñu fi jëfandikoo lépp rek mu yëkkati ko teg ko ci suñu loxo loola nag rëy na suñu rëy boo xam ne ñu ngi koy cant boo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem ndax su ko neexoon kat mu bañ koo def waaye daa seet ba gis ñu mu ne ma yéen a ma ci doy te lépp lu ngeen ko doxalee tamit ànd naa ci ak yéen wax dëgg yàlla daf ñoo jiital ci lépp ba noppi bàyyi ñu lépp kon Souleymane am nañ mbégte lool ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal yàlla li nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko suñu borom defal waaye nag lépp lu ñu am ci Souleymane rek dañ koy sante Serigne Abo ndax digganteem ak Serigne bi moo waral suñu diggante ak moom kon lépp loo xam ne am nañ ko ci moom rek dañ koy sante Serigne bu baax di ko ñaanal moom suñu borom gën koo dëgëral suñu borom taxaw ko ba mboolem loo xam ne mu ngi koy yéene rek ci liggéeyu alxuraan bi ñu am ci lu kawe seen jot wax dëgg yàlla sant nañ bu baax ci seen nekkin fii ci gox bi ndaxte dama koy faral di wax ma ne bu fukki mel na ñoom amoon fii kon dañuy daal di occupé koñ bi yëpp ci lislaam ak ci diine ndax ñoom day seen mission nekkul rek ci xale yi waaye dafa dem sax bay def jeexit ci ñi nga xam ne ay waxambaane lañ woon te sàgganee woon seen bopp bu baax a baax dem na ba yitte jooju nga xam ne am nañ ko muy def jeexit yu am solo ci moom ndax ñun ku xool suñu jëmm yi da ngay defe ne dañoo jaar ci ay daara te mosuñoo jaar ci daara waaye lépp taxoo bi ñu taxoo ak ñoom moo waral suñu melokaan yi ak suñu bëgg lu baax te di ko xeeñ fu ñu mën a toll kon ñun moom dañ leen sant bu baax yàlla rek moo am seen fay kon lépp loo xam ne daj nañ ko ci yéen rek na ngeen xam ne mënuñoo dab li nga xamante ni defal ngeen ñu ko kon li ñu mën mooy di leen ñaanal yàlla suñu borom ba lépp loo xam ne mébal ngeen ko rek suñu borom defal leen ko di ñaanal suñu doom yi nga xam ne tamit ak suñu rakk yi ñoo ne ci daara ji ñoom suñu borom kàttan na leen taxawu leen ba yaakaar ji seeni waajur am ba indi leen fii ñoom ñu matale lépp ci barke Seexul Xadiim kon ñuy wàcc foofu suñu kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah billahi min ashaytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin fa min allah wa ma tawfiqi illa billah wala hawla wala quwwata illa billah wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammad ibn abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بالظفر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi ci yàlla mbokki alquran mbokki islam ñu ngi leen di nuyoo bi gën a sell di asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kaddu gi ñu yëkkati nag ndigal la lu jógee ci man nañu si oustaz Souleymane Gueye wàcc ci mboolem oustaz yi nga xam ne ñoo seq ak moom liggéey bii ci yoonu yàlla. alquran moo ñu jàngaloon ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu kon oustaz Souleymane li ko takkee ak oustaz yi mooy yàlla moo ñu takkee ci buumu alquran. yàlla waxaat ñu ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun ñun ñoo wàcce alquran te ñoo koy wattu waaye wattu yàlla ci alquran mooy daf ko wakkil jaamu yàlla ñoo xam ne ñoo si taxawar bu nekk guddeeg bëccëg di ko xamal jaamu yàlla yi pour ñu mën ko jëriñoo. te yonent moo ñu jàngal ne al ulama warasatul anbiya borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi te responsable jaam bu nekk mooy sàmm la ci lañ ko dénk. loolu la oustaz Souleymane xam ba jël yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngale téere yàlla bi yàlla ne wa innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun. alquran benn cadeau la benn teraanga la boo xam ne dama leen ko jox pour mu nekk teraanga ñeel leen te dañ leen laaj ëllëg nan ngeen ko taxawee woon.
kon loolu moo ñu takkee ak Oustaz Souleymane Gueye ñu nekk ñoo xam ne ni ñun ñëpp dañoo nekk ci tukki ndax imam Shafi waxoon na ne tagarrab anil awtaani fi talabil ula bu ko defee mu ne na nga tukki na nga tomeranke na nga génn sa réew dem wuti sàkku ji xam-xam ndax fa fil asfaari xam sa fawaid tukki am na juróomi njëriñ dina la génn ci ay jafe-jafe yoo nekkoon tukki dina la may xéewal yooyu sàkku yooyu dundee sa njaboot tukki dina la may nga xamee ñu baax ñoo xam ne da nga jaxasoo ñoom ñu jëriñee la nga jëriñ leen tukki dina la may nga am xam-xam kon loolu moo ñu booleeg moom oustaz yëpp yëkkati woon seen kàddu ne nañ ko jottali temps bi xat na waaye dañuy sant oustaz Souleymane Gueye balaa dara ndax ànd bu rafet bi nga xam ne moom laa nekk ay oustazam loolu ku ne mën na ko seede te loolu yëpp ci jukkoy alquran la ndax alquran moo ñu wax ne wa innaka la ala xuluqin azim yonent bi mooy exemple bi gën a mag te jukko yi rafet la ko taggee waykat bi nee na man aasa sifran anil axlaaqi wal adabi yaxya faqiran wala yamshi ala zabi képp ku dund àndoog ay teggin àndoog xam-xam yow da ngay dund nekk koo xam ne ni amoo dara donte ne am nga ay milliards kon ñu ngi ndokkeel oustaz ci ànd bu rafet boobu mboolem oustaz ñoo tënk kàddu yi ne ñu ngi sant mboolem koo xam ne ni ñu ngi séq ak yow liggéey bi dalee ci yaa sayda yi soxna Mariam Diop ak bàjjen Asmaaw ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne ñu ngi koy def si xale yi waaye ñu ngi sant oustaz Ahmed Kouta mi nga xam ne ni moo yor barnaamij bi di ko doxal na mu rafet na mu gën a rafetee te ñëpp ñu ngi ànd nekk si daara ji anam bu rafet oustaz Babacar Boy oustaz Lamine Thiam oustaz Babacar Mbaye Seck oustaz Babacar Dieng oustaz Mourou Kara Gakko ak oustaz Mouhamad Diallo oustaz Mouhamad Gueye ku lim rek di nga juum mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci biir daara ji di yëngatu rawatina xale yi ñu ngi leen di sant ci taxawaay yi ci njàng mi di leen ñaanal yàlla lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkku ci daara ji yàlla motale ko waaye oustaz itam ñu ngi ngàntalu oustaz Souleymane Gueye di ko wax ne ko lépp loo xam ne rek suñu kattan wala suñu xam-xam mateew ko ñu ngi la koy ngàntalu di leen wax ne lépp luñ def si xale rek suñ sañoon lu ko kawee lay doon bu doon alxuraan dañ koy tibb di joxe yàlla xam ne kenn ku nekk da ngay jox sa élève ba mu doyal sëkk njàngale rek ngay gis koo xam ne koy jàngale day bëgg ki muy jàngal moo ko yow tey yow sëñ Souleymane bu sañoon mbooleem xale yi fu nekk dañ leen fa dégg ci àdduna ñu fay taxaw di fa jàng alquran di fa joxe xam-xam ñu ne kii mu ngi génnee si daara nujuumu tawaali' fii ahkaami tajwiid kon loolu mooy mébétam ñu ngi ko ñaal yàlla lépp lu mébét ci daara ji lépp loo xam ne mooy ambition am lépp loo xam ne mooy bëgg-bëggam ci société bi waxuma la daara ji rek mais ci Sénégal ci àdduna bi lépp yàlla na ko yàlla jotale may ko kattan bi dem ba xale yi ñoom itam njaboot gi màgg ba di taxaw li muy taxawee mboolem ustaas itam ñu ngi leen di ñaan yàlla di ñaan yàlla parents yi di ñaan yàlla élèves yi képp ku toog fii daal nga xam ne nii ñu ngi lay sant di la gërëm ci kàddu gu jógee ci daam bu xeebu waaye ñu yónni ko ña ko yónni matee nañ lañ ko yónni lañ ko waxoon gën naa rafet waaye moom lii la xam lii la man kon ñu ngi ndokkeel ñëpp di sant ñëpp di baal xaq ñëpp di baal xaq ñëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Oustaz Thiam sa laaj am solo bopp fa innahu yaqta'u al-asra wa ya'ti bi-zuhri summa yusalli asra képp ku fàtte julli takkusaan julli tisbaar nga taxawal julli takkusaan ba ci kanam nga fàttaliku ne yow am nga benn julli bu nga bàyyi muy tisbaar dangay dagg julli takkusaan bi nga indi julli tisbaar bi soo paree nga taxawal julli takkusaan bi. macha allah maam Thierno Diagne ci leeral am solo yooyu loolu am na solo te mën naa xam mën naa am yow bi tisbaar de waxtu yu di dugg yaa ngi ci biis bi mënoo fay julli wala da ngaa génn ñëw nga amee botal tisbaar takkusaan jot na nga jàpp ba nga xabaree du julli ba si xam sa xaal daj ne yow jullee boo tisbaar sa takkusaan yàqu na ba nga xamee ne jullee boo tisbaar rek takkusaan yàqu na nooy def da ngay arrêté tisbaar ji fekk am nga raak nga doon beneen ñaari raak def naa fi la sël julli tisbaar ba pare soo julli takkusaan misaal nga dem ci bitik amoon fa bor bëgg a jënd da ngay fay bor ba pare soo jënd njëg yi teew
maam Thierno loolu ni ko leeral am na solo su'aal aaxar maa hukumu man naqasa al farida ala lan mooy xam koy attee koo xam ne daf doon julli ci julli gi mu bàyyi ci benn farata. jërëjëf Oustaz Thiam sa laaj am solo boobu wa man naqasa al faridata fala yuzi as-sujud anha képp wa man naqasa al faridata fala yuzi as-sujud anha kenn du ko foofu kenn du ko sujudal si lu dul nga neelal sa rakka boobu indiwaat beneen rakk neenal mooy nga sànni rakka boobu nga indiwaat beneen rakk. macha allah maam Thierno loolu leer na li ñuy sujootal waaye képp koo xam ne da nga doon julli bàyyi farata dee su ko sujootal rakk boo nga bàyyi farata rakk bu day yàqu kon julli gi bu dee ñeent la da nga koy def juróomi rakka ndax rakk bi nga xam ne ba nga ca farata rakk boobu balaa ba tuut dañ koy sànni nga def juróomi rakka boo paree nga def li ñuy def sujuud ba'da salaam maam Thierno question yi nga xam ne moom lañ préparé ayoo leer na dañ la bëgg a laaj nga indi ñu benn aaya ci xew-xewu jamono ñu ngi jublu tabaski gi ñii di leb ñii di fay seen portable ñii di dugg ay si yeneen lan la yàlla digal jullit bi ci wàllu dépasse bu taxawee nan la ci war a doxalee da nga war a def loo mënut wala da nga war a leb wala da nga war a këpp kees wala da nga def nekk su du noonu lan la Alxuraan indi ci solution ci koo xam ne mbir ñëw la noo ci war a doxalee maam Thierno Diagne ci Alxuraan aay boo ci mbooñ si ma teg suñu loxo. jërëjëf Oustaz Thiam si sa laaj bu am solo boobu qaala allahu taala fi kitaabi a'uuzu billahi min ash-shaytaani r-rajiim liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma aataahu Allah laa yukallifu Allahu nafsan illaa maa aataahaa sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusraa sadaqa Allahu al-aziim. yàlla santul kenn nga def loo manut kon kenn ku nekk na nga doxee sa doole fu mu toll mais bu dugg ci loo xam ne mënoo ko loolu ñàkk xam sa bopp la bopp te yàlla teguñu luñ mënut jërëjëf maam Thierno yàlla yàlla barkeel la kontaan nañ sa mbir bu baax a baax laaj yi tontu na ko tontu bu leer alxuraan ji leer na macha allah lii nag tàmbali la rek daaw la mokkal alxuraan mu ngi ci école bi daaw ren dégg nga laaj yi ni mu ko tontoo macha allah. ñu ngi kon ci beneen oustaz ci beneen élève bu ñuy wax Adama Cissé ñu ngi ak élève bu ñuy wax Adama Cissé gannaaw bañ la nuyoo di la dalal ci jotaay bi tedd bii ñu ngi bëgg nga leeralal ñu lan mooy mandargaam naafeq lan la yonentu wax jikko yi nga xam ne la yonentu wax ne jikko yi comme ne ci am naafeq nga loolu lañ bëgg nga indi ñu hadis boo xam ne daa wax ci loolu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Salamin Thiam ñu ngi leen ndokkeel sa laaj yi am solo yooyu an Abdullah ibn Umar ibn Abil As radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal arba'u man kunna fihi kaana munafiqan xaalisan wa man kaana fihi xaslatun wahidatun minhunna kaana fihi xaslatun min nifaqin hatta yada'aha iza tumina xaan wa ida xadasa kadaba wa ida ahada qadara wa ida xaasama alfajar jëlee nañ si Abdullah ibn Umar doomu Abil As mu jëlee si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñeenti jikko yi ku mu nekk si yow nekk nga naafiq bu wér kën waaye tamit ñeenti jikko yi bu benn nekkee si yow am nga si jikko yi naafiq ba keroog nga koy bàyyi bu si njëkk mooy buñ la xooloo nga wuruj ida tumina xaal wala nit ñi xooloo nga wuruj wa ida xadasa kadaba naafiq saa bu waxee fen wa ida aada qadar te saa bu joxee rendez-vous tamit day faussé wa iza xaasamal fajar saa wi xuloo ak nit di saaga rawaahul Buxaari. macha allah ci wax ju leer ju am solo jooj yal nañu la musal jikko yi bon yooyu bi ci gën a garaan jamono ji mooy faussé rendez-vous bi gën a garaan nag mooy rendez-vous boo xam ne rendez-vous joxe xaalis la soo ne diw danaa la jox le premier mu oo soxna ne ko le premier daa la jox nga yóbbu sa ñëw ba. koo waxtee bi ne ko le premier danaa indi su benn bi faussé juróomi nit dañu am problème kon faussé rendez-vous baaxul bokk ci koy jullit ba tey
تاريخ الإسلام آدم سيسى من الذي قتل حمزة بن عبد المطلب وفي أي موقع قتله ñu ngi lay laaj kan moo rey saxaaba bi ñu wax Hamza bun Abdul Muttalib ak ci ban xare la ko rey qatalahu Wahshi bun Harbin fi ghazwatin Uhud Wahshi bun Harbin moo ko reyoon si xare Uhud ba tey Adama ñu ngi lay laaj maa hiya al kutubu as-samawiyya téere yi nga xam ne dañoo jóge ko asamaan ñëw fii ci kaw suuf nit ñi di leen jàng ñaata téere la ak téere bu nekk ci kan la wàccoon الكتب السماوية أربعة زبور داود توراة موسى إنجيل عيسى فرقان yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam téere yi nga xamante ne moo wàccee si asamaan ñeent la bu si njëkk mooy Zabour mu ngi wàcc si yonent Yàlla Daawud bu si topp mooy Tawraat mu ngi wàcc si yonent Yàlla Muusa bu si topp mooy Injil mu ngi wàcc si yonent Yàlla Isa bu si mujj mooy Furqaan mu ngi wàcc si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. macha allah Adam am na solo laaj bi ci wàllu fiqh la jëm maa hiya suruutu wujubu salaa sart yi tax julli war ni ki sart yooyu yan la. suruutu wujubi salaati xamsatun al islam wal buluug wal aql wal buluug daawati nabi sallallahu alayhi wa sallam sart yi nga xamante ne mooy war si islam juróom la bu si njëkk mooy nga dugg si islam bu si topp mooy nga am xel bu si topp mooy nga nekk majeur bu si topp mooy nga teel a dugg si waxtu bi bu si topp mooy nga jot si woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah yal na ko waay bàttal kii doon am na lenn ak ay mbir sarfaat bu xool ba xam bisimilah kul ko xuduudullah laa doon da ngeen sa alquran donc tilka xuduudullahi fala taqrabuha sa baqara tilka xuduudullahi fala ta'taduha sa baqara tilka xuduudullahi wa man yuti' illaha wa rasulahu sa nisaa wa tilka xuduudullah ñaata yoon la woon donc وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون سبقا وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم سمجادلة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله سدلا محمد ما كان يتوقع صلى الله عليه وسلم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبل الرسل سال عمران ما كان محمد أبا أحد سأهزأ على محمد وهو الحق محمد رسول الله سقط ذلك فضل الله يؤتيه ناتنا تمام ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم سمايدا ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم سجمات ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم سهدي الله لا اله الا هو الحي القيوم ناتنا تمام الله لا اله الا هو الحي القيوم سبقرة الله لا اله الا هو الحي القيوم سال عمران
incha allah yoo xamante ni nanguwul Allah ñaata la. juróom. dama. إن شاء وتنصر ما تشركون سأنعم إن شاء إن الله عليم حكيم ستوبة إن شاء وما أنتم بمعجزين سهود تبارك الذي إن شاء جعلك سفرقان إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما سأحزاب Idriss ñaata la nga sa alquran. dama. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا سمريم وإسماعيل وإدريس وذا الكفر سأنبياء tàgg leen booy tàgg leen seen bopp. tàgg naa jàppale tàgg leen seen bopp. yàlla na yàlla